alors sama gars yi tey ñu ngi waat ak ki nga xamante ni moo di bégayeuse ñu koy posé question ci lu jëm ci wàllum gaal gi la nga wax ci lu jëm ci wàllum gaal gi. ay waay jeunesse bu désespéré parce que mun a nekk taaw si kër sa yaay di taaba sa papa di liggéeyanti mënut a indi ni yow nga war a jàppale foo déposer ses diplômes di jël li nga jël liggéey boo ci après du sotti après. solution gaal gi rek. léegi en parlant de diplôme à ton avis loolu est-ce que nguur gi mën nañ ci dara. waaye mënuñu gat nguur gi nekk na def lu lekk suñu alal. waaw sëñ bi dañuy liggéey ma ñu liggéey. waaye man nguur gi def ñu fi gat. sëñ bi dëgg dañuy liggéey jàpp si waaye bul ko faale bàyyi bul ko faale. dëgg la wax moom laa àndal li suuf si seexoo compte ñaata nit ñooy dee si gaal ñaata nit. parce que dama nga naa ndox